Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tim Baolcom moo leen ñëwal tey si marché Ndoumbé Diop dugg si marché bi xool njaay mi xool jaaykat yi ñu gis si nag ku baax sëñ Mbacke fekk ko fii si Pàcc Soble ñëw pour def ak moom waxtaan bi ñu xam lan moo xew si dëkk bi ak marchandise bi ndax yokk nañ ko wala wàññi nañ ko ñu ñëw ak moom si waxtaan bi sëñ Mbacke salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen waa Baolcom di rafetlu seen déplacement ñëw fii ci marché bi. ci préparation Korité ngeen ñëw fii ci Pàcc Soble fii ñu jaay soble ak pomme de terre ak laaj noonu la leen ñu ngi leen dalal jàmm waaw. ñu laajte ba xam njaay mi ren noo ko gisee parce que année yi passé da daan metti da daan tar ñu yokk affaire yi ba xam ren ndax gis nga ci sa bopp wala. waaw alhamdulilah rabbil alamin ren moom dañ naan askan wi ñoo ci gën a gis seen bopp surtout les consommateurs la ñuy wax ndax ren bagage yi vraiment am na te cherut ndax ren bagage am na vraiment. seerul prix bi muy toll ci ñaata. waaw prix bi bu ñuy xool soble sac bi ñuy wax 30 kilos dañ koy jaay à 7000 à 7500 francs bu dee pomme de terre tamit c'est la même chose sac 25 kilos bi 7000 à 7500 francs loolu boo ko xoolee seerul bu dee ñu koy détaillé ñu ngi koy détaillé kilo 400 loolu seerul te produit local la ñu am tamit moom lépp ci biir réew mi lañ ko bàyyee muy soble muy pomme de terre ci ay qualité yu baax tamit nag aussi. loolu mës na fi am wala loolu gëj na fee am. waaw bu fekkee ci wàllu prix yi mën nañ ne loolu xaw na fee gëj a am ndax at yi passé daan na dépassé 7000 daan na dem sac soble 8000 francs 8500 7500 pomme de terre bi itam noonu ren moom vraiment prix yi wàcc na bu baax a baax a baax loolu nag li ko waral xanaa dañ ciy gërëm baykatu réew mi tamit ndax ak seen engagement ci bëgg ñu am autosuffisant en oignon ak pomme de terre ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax te feeñ na ci tamit ndax buñ xoolee ay at ci ginnaaw ko xalaatoon ne Sénégal danañ def événement bu toll ne Korité wala Tabaski Màggal Touba di ko def ci produit local soble ak pomme de terre loolu kenn mësu ko woon a xalaat léegi nag ñëw nañ ba yegg ci muy am bay doy sëkk loolu moom dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaw nga gis bu événement jotoon néew si doole yi dañuy sonn dañuy ñëw ci marché bi da ngay gis ko yor siwam day wër a wër ba sonn day daal di delluwaat këram ndax ñàkk lu mu jënd pomme de terre daan na dem ba ci 1000 francs dem nañ fi année boo xam ne sax pomme de terre sachet yi lañ doon jënd ndax ñàkk gis pomme de terre kon lii ñun tamit dañ ciy am mbégte waaye yéen ñi tamit nga xam ne yéen a wàlloo jënd ak jaayaat da ngeen ci amaat mbégte bu baax. waaw dëgg la ñun dañ ciy am mbégte bu baax a baax surtout nag ñun ñi dëkkee Diourbel man dama koy wax lu bëree bëri ndax ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dogal ñu lii nekk suñu liggéey malgré que ñu ngi ciy gis suñu bopp waaye li ñu ci gën a amal solo mooy képp ku soxla soble ak pomme de terre fii ci Diourbel boo ñëwee nga am ko moo tax ñuy def ay sacrifice di dem ci Waalo Fuuta fépp foo xamante ni yaakaar nañ ni danañ fa am soble bu qualité ak soble bu prix yu baax ñu indil ko waa Diourbel mu doy ci ñoom sëkk kon yaakaar nañ li daan am ci at yi passé comme ni nga ko waxee nga xam ne nit day ñëw ak kër ni mu méttee nga war a feetu Korité Tabaski ñëw waxuma la sax gis lu cher waaye ngay am problème loo jënd loolu at yi ñu nekk ni moom dañ na te jàpp nañ ne kanam la jëm ak jàpp nañ ne kanam la jëm. merci beaucoup kon suñu technicien gis na li fi xew ci marché bi ñun tamit ñuy amaat mbégte bu baax a baax a baax di am contentement te parce que tamit Diourbel dafa couverture raison yu bari yoo xam ne ñu bari dañuy daw jëm si marché Diourbel marché bi xat na bëri na ay nit macha allah mais dafay tombé nga ñëw fi doo fi gis loo xam ne da nga koy mën a jënd wala sa doole du ko matee da ngay nekk si ay coono nekk si ay njàqare kon nag sama waa ji li mu wax nii kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax di leen wax nag ne Baolcom yéen la fi nekkal bëggatuñu ngeen am jaaxle bëggatuñu ngeen am lenn loo xam ne yéen a ngi koy jaay muy tëw a jar wala ngeen am problème ci marché bi ngeen di daal di ñëw rek Baolcom a ngi fii mooy seen télé dëkk Diourbel waa doomu Diourbel tamit ñoo ci nekk bëgg réew mi bëgg marché bi surtout marché bi ñun marché bi rek lañ am te ba pare Diourbel rek lañ am kon ñu ngi leen di tàllal loxo si yéen waa marché bi képp ku ci amati problème wala nga am loo xam ne bëgg nga ñu jàllale la ko rek ñu ngi lay wax nga ñëw si Baolcom site baa ngi nii numéro yaa ngi daw si suufu écran bi tamit ma lay laaj loolu ndax noo ko gisee yow. waaw loolu tamit dañ ciy kontaan bu baax a baax di leen remercier encore ndax comme ñun li nga xam ne côté bi ñu nekk ñi ngi ciy bay suñu waar li ma wax léegi muy soble pomme de terre yéen itam côté média bi itam vraiment yéen a ngi ciy bay seen waar ndax damay revenir rek ay at ci ginnaaw it ku xalaatoon ne tey da nga taal sa télé di seetaan écran image yoo xam ne fii ci Diourbel la
loolu ñu bari xalaatuñ ko woon kon yéen itam ñi ngi leen di remercier bu baax a baax di leen encourager ndax def ngeen ay jéego yu mag a mag a mag a mag a mag ndax média bi tey yaatu na ci dëkk bi yëpp di ay doomu Diourbel 100% Diourbel kon ñu ngi kontaan ci yéen di leen jox loxo tamit comme loxo boobu ngeen ñu tàllal ndax ñun itam loolu rek lañ bëgg te ñun it waa Diourbel kese lañ kon ñu ngi leen di jox loxo ci loolu lépp loo xamante ne amante nañ ko muy événement boo xam ne war nañ ko couvrir di ci soxla média doy ngeen ñu ci sëkk ndax tam vraiment ñi ngi seetaan seen i image daal doy ngeen ñu ci sëkk kon ñu ngi leen di jox loxo di fas yéene ñu ànd ci loolu jërëjëf. sëñ Mbacke ndax am nga looy jànkonteel fii ci marché Ndoumbé Diop. waaw ñun de xanaa bu ñuy wax lu ñuy jànkonteel bu dee wàllu soble beeg pomme de terre bi nga xam ne mooy ci pàcc soble dañ naan problème mu espace la ñu am loolu moom dañ koy jooytu à chaque fois bu ñu amoon foo xam ne moo gën a yaatu fii ndax ñun suñu yéene mooy. waxuñu Diourbel waaye département yi wër Diourbel buñ soxlaatee soble pomme de terre di ko amee fii dimbale nañu am nañ connaissance boobu te yàgg nañ ci liggéey bi ndax métier boo xam ne def nga ci plus de 20 ans loolu am nga ci expérience te ay responsable lañ ci tamit aussi ndax interprofession oignon bi nga xam ne moo lënkale jaaykat ak baykat soble yi ci Sénégal gépp man mii maay seen trésorier général kon am nañ ci expérience am nañ ci ay branches yu gudd waaye problème mu espace daal am nañ ko nga xam ne buñ ko amoon danañ gën a am stock yoo xam ne waxuñu waa Diourbel rek waaye dëkk yi wër Diourbel yëpp luñ soxla ci soble pomme de terre fii lañ koy am ndax loolu mooy suñ taxawaay te loolu mooy suñ bëgg-bëgg jërëjëf. macha allah kon dégg ngeen ko espace lañu soxla te wax nañ dëgg boo paree nga jël parce que fii amul espace yaatuwul marché bi dafa xat kon ñu dimbale leen ñu ngi tàllal ñëpp loxo rawatina monsieur le maire rawatina président de la république mu ngi ñuy dégg xanaa ñu ngi koy tàllal loxo paaku soble bëgg nañ mu gën a yaatu parce que Diourbel li mu couverture dafa bari Diourbel fu jóg rek Diourbel nga jëm si dafa mel ni raison yi fii ñaari marché ñoo fi am muy Diourbel ak Touba Ndiarème moo fi am ay marché yoo xam ne te li mu ëmb dafa bari kon bu ñëpp dawee ñëw jëm si fi te amul espace boo xam ne doy na pour doomu aadama yi dafa indi jafe-jafe ci marché bi dafa indi jafe-jafe tamit ci suñu liggéey ak seen liggéey ñoom sëñ Mbacke suñu waa ji nga xam ne moom lañ jàkkaar lool ñu ngi koy sant di ko gërëm di am contentement di am mbégte bu baax a baax a baax ni ñu ñëwee mu accueillir ñu tabarkàlla dalal ñu macha allah ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ak tawfeex kon baax na ñuy tàggatoo ak sëñ Mbacke suñu waa ji nga xam ne macha allah ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan tamit yàlla dëgëral la te kattanal la si responsabilité bii nga yenu parce que metti na ku ne xam ne ndugg dafa metti lépp ay jigéen nga koy jëflanteel ay béykat nga koy jëflanteel ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la ñaanal yàlla jàmm nga yàgg fi lool yàgg fee taxaw yàgg dimbale doomu aadama yi ci barke Seydina Mouhamed. jërëjëf yéen it ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax yéen a ngi ci seen i liggéey ndax média tamit lii dafa bokk ci ay rôle am li nga xam ne mooy événement bi li xew ngeen ñëw fii source bi am information pour jotli ko nit ñi loolu it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di sant tamit clients yi nga xam ne ñoo ngi fii ñëw di leen wax ne ñun ci seen wet lañ nekk te ñoom lañ bëggal ñu am li nga xam ne moom la ñu bëgg kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom it di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ñaanal tamit aussi sama bokk commerçant yëpp surtout ñi nga xam ne ñoom laa bokkal pàkk bi di leen wax rek comme nañ daan def rek ñu gën a góorgóorlu ci loolu ñu gën koo jàpp mooy li ñuy taxawee à chaque fois pour jàppale suñu bopp mais jàppale tamit askan wi ñu am li ñu bëgg nañ ci gën a taxaw bu baax a baax événement bu ñëwee nit ku nekk ngay gis waaye ñun ñi nga xam ne ñooy recevoir nit ñi ñu am ubbeeku am dal am yaatu xam ne nit ñëpp yamuñu ku ñëw rek ñu fexe noo mën a amee la nga bëgg ci jàmm ak salaam ñu dem ñu fekkewaat ko ay déwéni déwén maa ngi koy ñaan sama mbokk commerçant yi ñëpp ci marché bi yëpp rek di ñaan tam kori gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin fekke ko at yu bëree bëri di ñaan tamit seen média bi tamit mu nekk média yi gën a mag ci àdduna bi yàlla na ko yàlla yokk mu gën a mag ci àdduna bi ndax bu yokkoo tamit yokkute askan bi rek la kon ñu ngi leen koy ñaanal baax waaye di ko ñaanal bépp média tamit bu nekk fii Diourbel bépp média bu nekk Sénégal jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Mbacke waxtaan bi rafet na kontaan nañ kon nag ñu xàmmee ñun waa Baolcom man damaa bëgg pomme de terre ak sama waa ji dafa bëgg pomme de terre ak soble waa kon baax na incha allah kon buñ fi ñëwatee rek ñu laajte la sëñ Mbacke waa di nga am numéro bi incha allah comme ça déggante bi gën a yomb. salaamaaleykum waa site Baolcom comme niñ ko defee léegi ci sëñ Mbacke ñu tase fii ak suñu soxna Amsatou ñu taseeg moom fii ci marché bi lañ ko gisee mais dafa nuroog jigéen bu baax jigéen bu nangu njaboot jigéen bu nangu liggéey ma gis foofu ma ne naa ko laaj moom tamit lu muy dund ak lu mu koy dundee biir këram ak dépense beeg marché yi. xanaa nag nuñ ñu koy joxee rek ñu defee ko noonu rek bañ leen a solal ndax événement bi moom yàggul benn bés la rek nan ko oyofal daal ba mu oyof lu ñu suñ jëkkër yi jox ñu ñëw jënd loolu dem togg def ba mu baax. waaw loolu daal la. waa Amsatou koor gi Diourbel fii metti na de. trop sax te tàng.
tàng na moom. waaye marché bi yow amoo ci benn problème ci wàllu ndugg ak wàllu dépense yeeg wàllu koom-koom yi. non non pas tellement sax ren moom sant nañ yàlla bu baax ndax soble bi moom ak pomme de terre bi xaw naa wàññeeku bu baax a baax. kon yaa ngi yëg sa bopp ci nguur gu bees gi nguuru Diomaye gi yaa ngi ko yëg sa bopp. waaw maa ngi yëg sama bopp bu baax ndax lii yaakaar naa ne gëj na fee am. waaw xaw naa raar nag soble bi moom ren moom prix bi moom ni mu demee macha allah ñoo ngi sant bu baax. alhamdulilah merci beaucoup alhamdulilah kontaan naa ci yow bu baax tamit di la jaajëfal parce que jafe na ngay gis jigéen ci marché bi ne ko dama bëgg nga defal ma benn reportage mun damay bañ a dem télé pourtant dem télé bi du dara parce que télé bi suñu télé la ñun ñoo ko moom te mën na dem ba indil ñu leneen si biir Diourbel gi kon maa ngi lay jaajëfal Amsatou di rafetlu sa kàddu nga wax jigéen ñi tamit ne buñ tasateeg ñoom ci marché bi nañ ñu accueillir parce que ñeen lañ fi nekkal li ñuy def yéen lañ koy defal. dëgg la loolu moom amul benn problème man moom yàlla nañuy daju fii ay déwén yu bëree bëri télé bi dem ba yokku ba ca kaw a kaw incha allah jërëjëf. merci beaucoup merci beaucoup.